Aïssatou Diop Fall démb seetaan naa la de déglu naa la bu baax a baax man ak samay morom yow ngeen ne fu mu toll nii nañu préparé ndax bu Sonko jëlee réew mi ba egg pale yow moom plateau yi dootoo ci toogati mukk xam nga sa bopp xam naa nit du xam boppam ñaari yoon nee nga da ngay dem sa kër ñu jàngal la ni ñuy laay fee nga defee ko noonu yaay yeey ket parce que ku saraxul gumba ba kook yelwaanam kon nag yow teel ngaa xam sa bopp yow bañ Sonko rek doy na naqaru xol rawatina nga toog di ko fësal naan bëggoo ko àdduna du neex ba nga bëgg ko gis nga boo yëkkatee sa loxo bi neel faalew ma kenn dund ma kenn yëkkatil ba ca des ne kenn faalew ma kenn dund ma yow Aïssatou Diop Fall lan la yow ba jàmm Sonko lu mu la def yow ŋaangal kii wadd moo ëpp sens ci yow àddina du neex a neex ba ñun sénégalais ñu détesté ko jamais bu loolu weesoo nag ma wax ci côté Ahmed Aïdara gàcce ngaa laama ndax nit di nga yaakaar ne jege na la fekk ku la sori la nga yaakaar ne nit ku la sori la fekk ku la jege la lu metti gor lay dal te jàmbaar dawul de dafa wuti doole bañ la dàqee munoon nga nekk ci ginnaaw di daw wala bi ngay démissionné munoon nga nekk ci ginnaaw nit ñi daw waaye defoo ko danga boole li nga neex ak li la naqari def fulla ak fayda jëmbat ci suñu borom jàppale lañ gis nga sa site boobu xaw ma sa télé boobu xaw ma sa rajo ba ak lu mënti doon yal na doon sa njiglaay yal na dem ba romb tur surtout fa nga nekkoon te suñu borom gis na lépp bu dee képp koo xamante ne ci Sonko la jëm ngeen du foofu yenn média yi ngeen booloo takku ba dëgër xeexkan Ousmane Sonko ñenn ñi waaye Walfadjri moom gàcce ngaa laama Sidi de tey gisuma ko waaye bu tëddee xelam dana dal fa mu tëdd tàlli na parce que xam nañ ne sénégalais yeewu nañ li doon nelaw ci ñun yeewu na bu loolu weesoo nag ma wax ci Cheikh Omar Diagne professeur Cheikh Omar macha allah yal na la yàlla defal jàmm ndax nit ñu mel ni yow Sénégal soxla nañ ko gis nga fi nga teg sa tànk noonu góorgóorlu lépp xam nañ ne seytaane moo nekk ci ginnaaw rek waaye suñu borom nee na sama nit ak sama waay fu mu nekk ma fekk ko fa te dinaa la dooleel te yal na la suñu borom dooleel ni mu doolelee Kaaba Màkka bi te incha allah noonu lay demee. Adji Sarr nga ne dangaa yàkkamti procès bi ci yow la des di sénégalais yi ñu ngi ci procès bi bu yàgg yéen sénégalais yi déggoo mi opinion bi jugé nañ leen ba pare.